Bienvenue en Afrique. L'humanité, la paix, la santé, l'histoire. La paix, la santé, l'histoire. Salam alaikum mbokk yi seen mbokk seen soppe seen xarit Mari Diop niñ koy faral di defee ak suñu ay émission suñu yaakaar ak centre yaakaar ju sax comme tey dama ñëw indi waatu waxtaan beneen waxtaan daanaka mën naa ni sax du waxtaan ab jukki la ak jukki boo xamante ni yonent yàlla Moussa moo ko indi woon si ay bindam daanaka si ñaareelu téere bi nga xamante ni bindoon na ko muy gàddaay ga te yàlla joxoon ko ci ay ndigal yi nga xamante ni yàlla daf ko joxoon ngir mu jottali ko xeetam ngir ñu mën a xam naka la ñuy dundee ni ko yàlla bëggee kon si gàddaay ga saar 20 aaya 1 ba 20 maanaam dinañu gis li nga xamante ni mooy ndigal yi nga xam ne moom la yàlla suñu boroom joxoon yonent yàlla Moussa te loolu lay jàng nii tey yàlla wax na kàddu yi yépp man maay aji sax ji di yàlla sa boroom bi la génnee réewu Misra kërub njaam ga bul am jeneen yàlla ndare man bul sàkkal sa bopp xërëm di ko jox meloom dara lu nekk ci kaw asamaan mbaa ci suuf mbaa ci ndox yi tiim suuf mu tegaat sene bu leen sujjootal te bu leen jaamu ndaxte man maay aji sax ji di yàlla sa boroom yàlla ju fiir laa di topp tooñu maam yi ci seeni sët ak seeni sëtaat suñu ma bañee waaye damay wane sama cofeel ba ci junni sët suñu ma bëggee tey sàmm samay ndigal mu tegaat sene bul tudd turu yàlla aji sax ji sa boroom sik neen ndaxte aji sax ji du seetaan mukk ki soobantal turam mu tegati si ne del fàttaliku bésub noflaay bi def ko mu doon bés bu sell na nga dox say soxla ci juróomi fan yi def sa liggéey bépp waaye aji sax ji yàlla sa boroom jagoon na bésub noflaay bi di juróom-ñaareelu fan bi bu ci liggéey dara du yow mbaa sa doom ju góor walla ju jigéen bu mu doon sa jaam bu góor mbaa bu jigéen walla sax doxandeem bi ñëw ci sa biir kër ndax ci juróom benni fan la yàlla sàkk lépp asamaan suuf géej ak li mu ëmb lépp waaye noppalu na sa juróom ñaareelu fan ba kon aji sax ji barkeel na bésub noflaay ba te def ko muy bés bu sell mu tegaat ci ni wormaalal sa ndey ak sa baay ngir nga am fan wu gudd ci réew ma la yàlla di teg yàlla suñu boroom tegaat ci wax lii yonent yàlla Moussa ngir mu yeggee ko xeet wi mu ne bul boom maanaam bul rey bul njaaloo bul sàcc bul seedee lu dul dëgg ci sa moroom bul xemem sa këru moroom bul xemem jabaram walla jaamam bu góor mbaa bu jigéen mbaamam nagam walla xaram mbaa dara lum moom noonu mbooloo mépp gis melax yi di melax dégg dënu yi di riir ak lit bi di jib te gis saxaar suy gillee sa tund wa ñu tiit lool bay lox daldi dandu fu sore ñu ne Moussa waxal ak ñun yow ci sa bopp te dinañu la déglu waaye bu yàlla waxee ak ñun lu ko mooy dinañu dee yonent yàlla Moussa teg sa ni leen Moussa tontu leen ne bu leen ragal mu nattu leen moo tax yàlla ñëw ngir wax ak yéen ngir ngeen sax ci ragal ko te bañ a bàkkaar
kon mbokk yi lii laa fas yéene woon séddoo ak yéen indil leen ko muy ay ndigal yu yàlla wàcce woon jaale ko si yonentu yàlla Muusa ay junni at balaa suñu jamono tey te mu doon loo xamante ni dafa am solo ndax daf ñuy wax naka lañu war a dundee suñu diggante ak yàlla, lan lañu waroo suñu diggante ak yàlla. waruñu am jeneen yàlla judul yàlla aji sax ji, war nañ ko jaamu moom rek, moom dong, moom kese, moom kepp. waaye itamit daf ñuy wax naka lañuy dundee ci suñu diggante ñun ci suñu biir. mu di ñu wax ni waruñu sos, waruñu seedal suñu morom lu dul dëgg, waruñoo boom, waruñoo njaaloo wala sàcc. mu wax ñi tamit ni waruñoo xemem, maanaam jël sa bët teg ko ci li nga xamante ni moom la yàlla baaxee sa morom. kon lii mooy li nga xamante ni noonu la yàlla indee woon ay ndigal wàcce ko jox ko yonent yàlla Muusa. te ndigal yooyu ñun niki ay taalibe Insa ba léegi gis nañ ni lu am solo la te lu ñu war a déggal la. kon moo tax ma gis ni baax na, am na solo ma indi ko tey séddoo ko ak yéen ñi nga xamante ni ay soppe ngeen, di ngeen faral di ñu topp, di ñu déglu wala di ñuy xool ci li nga xamante ni moom la ñuy séddoo ak yéen. mu doon lu am solo ngir ñu mën a gën a rataxal suñu diggante ak yàlla, waaye suñu diggante ñun itamit ci suñu biir. waaye indi ko ak ñi nga xamante ni itamit ay taalibe lañu, ay taalibe Insa lañu, ñi nga xamante ni dina am solo ñu fàttaliku, ñuy sax ci di fàttaliku li nga xamante ni moom la yàlla yégle, moom la yàlla wax ci bindu mu sell mi, naka lañu war a dundee ngir nekk ay taalibe yu ko neex. kon niñ koy faral di defee, ñi nga xamante ni waxtaan wi amal na leen solo ñu ngi ci sant yàlla ndaxte loolu lañ ci jublu. ñi nga xamante ni itamit xëy na gisuñu seen bopp ci waxtaan wi, liñ ci jublu rek mooy fàttali nit ñi li nga xamante ni moom la yàlla digle, moom la yàlla santaane. ku ci am ay laaj mën nga ñu bind ci suufu vidéo bi su la neexee. bu la neexee tamit mën nga ñu bind ci privé ñu tontu la itamit ci privé ci sa ay laaj. su fekkente ni itamit bëgg nga gën a xóotal ak ñun, bu ñu jokkoowee ci numéro yi nga xamante ni ñu ngi affiché wu ci suuf, dinañu gën a mën a jokkoo ba mën a gën a séddoo li nga xamante ni moom mooy njàngale yi nga xamante ni moom moo nekk ci téere bu sell bi nga xamante ni moom la yonent yàlla Muusa bindoon wàcce ka ngir ñu xam li nga xamante ni dëgg-dëgg moom la yàlla bëggoon jàngale jaarale ko ci moom. kon mbokk yi, soppe yi, ñu ngi sant yàlla bu baax a baax ci lim ñu may ñu mën a ñëw jukki ci ay kàddoom. du samay kàddu, du sama xam-xam, ndax awma xam-xam, xawma lu dul li nga xamante ni moom la yàlla wax jaarale ko ci yonent yi bind ko te ñu jàng ko, gëstu ko. sant yàlla bu baax, gëstu nañ ko bu baax, te loolu gis ni am na solo, ñu fas yéene ko séddoo ak yéen. te di ñaan yàlla barkeel kàddu googu ba mu mën a dugg ci nopp, ci bopp yu am nopp yu am dégg-dégg, te mën a soppi itamit ay dund yu bare. kon ginnaaw bi ñu sante yàlla, ñu ngi leen di gërëm ci seen jot ngeen jël ngir di ñu topp. di leen ñaanal jàmm, di ñaan yàlla def jàmm ci réew mi, def jàmm ci ñëpp ñi nga xamante ni ñu ngi yeewoo ci réew mi. jërë ngeen jëf. ñu ngi leen di wax ba beneen yoon ci beneen émission wala ci beneen waxtaan, yeneen aaye yu ñu nar a jukki ngir gën a xamale ñi nga xamante ni xamuñu woon naka la taalibe yi Insa yi war a dundee, wala lan mooy seen toogin, lan mooy seen toogaay. kon maa ngi leen di wax jërë ngeen jëf ba beneen yoon.